أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ومن شروطها بقول العلماء رد المظالم إلى من ظلم وليردد الأموال للأرباب إن وجدوا دهر بلا ارتياب ثم إذا لم يوجدوا فليردد لوارثيهم بلا تردد ثم إذا لم يوجدوا تصدقا عنهم بها كما حكى من حقق. من ومن شروطها بقنا كشرطي توب بقول العلماء ci waxi borom xam-xam yi raddul mazalimi mooy delloo tooñaanga yi ilaa man jëm ci ka nga xam ne zulima tooñeef na ko. bokk na ci sartaay tuub ci li borom xam-xam yi wax mooy képp koo tooñoon ba ngay nekk ci sa ñàkk tuub soo tuubee nga fexe tooñ yooya nga delloo ko borom. fa yardu di dana delloo al amwaala alal ya lil arbaabi ñeexal seeni borom in wujjidu ndem fekkeef na leen addahara jamono bi lartiyaaba yu dul benn sikki sàkk. bu fekkee dafa am alal joo jëloon ci nit ak anam boo ko mënoon a jëlee ci sàcc la wala ci nax la ci triande la wala yu demee noonu soo tuubee da ngay fexe alal jooju nga delloo ko borom bu dee borom a ngi dund nga ne ko lii kat maa ko mas a jël ci yow damaa ñëw tuub si nag delloo la sa alal. su ma topp isaalam yu jëdu ndem fekkeefu leen ci jamono saddaqa saraxe anhum walis leen bihaa ca loola kama xakkaa ni ki nettalee ko man xaqaqa ak dëggal. su fekkee ñooñee nga jëloon seen alal nag kenn ci ñoom dundatut kon da ngay jël alal ju tol noonu nga saraxe ko te yéene leen yool ba borom alal ja moom nga yéene yoolub sarax bi su boobaa loolu mooy li ñu nettali. wa yastaxillu kulla ardin akala bi ghibatin aw qazfin aw satmin jala in xadara al mazlumu summa in fuqit wal yuksir al ghayra laallahu yajid say an yuwaddi xaqa kullihim bihi mustaghfiran wal yarju afwa rabbihi. mu ne wa yastaxillu dana mu sàkkoo daganal kulla ardin bépp dar akala boobu lekkoon na ko bi ghibatin ci jëw aw qazfin wala qaste aw satmin wala ŋàññi jalaa bopp feeñ na in xadara bu teewee almazlumu aji tooñ ja kañ tooñoon ko suma topp in fuqit ndem ñàkkeef na ko wala yuksir na baril alxayra aw yiw laallahu ndaxtale moom yëjjidu dana am say an dara yu waddi lépp dana joxe xaqa kullihim ak képp ci ñoom bii ci moom mustaxfiran mi aji sàkkoo jéggalu nag wala yarju te dana yaakaar afwa rabbihi njéggalal boromam. dafa wax ne bu fekkee da nga mos a lekk derub nit ci jëw wala nga def ko ci xas ko wala ci ŋàññi ko loolee da ngay jéem a daganal loola bi maanaam nga fexe ba def luy tax la araamoon mën a daganaat ci yow mooy sun borom jéggal la ko rek la ndax yamhu llahu ma yashaa'u aw yubaddilu sayyi'aati ima asanatin loola ku tuuba koy am. loolu noo koy defee mooy in xadara bu fekkee teew na almazlumu kuñ tooñ ka nga dem na ko man kat mos naa laa jëw wax la nangam ak nangam su jub sàngam maa ngi ko doon nettali béréb sàngam dox dëgg te booba nekkoo fa te xam naa ne boo fa toogoon duma ko nettali. kon su boobaa la araamoon bu la jéggalee day mujj ragan léegi loola wàcc na la kon bàkkaarab araam ba dalay wàcc. bu fekkee danga koo xasoo nit te mu nekk fi di dund nga dem leeral ko xaste ga ndax kasaa ba doot nanga koo ŋaañ yu mën a xew rek gannaaw mu ngi fi dund rek danga ko koy wax. su fekkee nag kooka nga defaloon loola jëw yooyu ak yu ni demee dafa faatu kon yow góorgóorlu say jëf yu baax yu bari nga di ko bari lool lu tax mooy bu ëllëgee ñooña nga ameloon àq nga mën a am àq joo leen fay yow mal xiyaam ànd ak di jéggalu sax borom lool nag ànd ak di yaakaar ngir gëlal yàlla ci jëf yooyu nga xam ne jëfoon nga ko ci ay jëw
ak xaste ak ŋàññ ci sa mbokkum julit gannaaw boo tuubee ngay def loolu ndax lu tax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a laaj ne ndax xam ngeen kuñ fallas ñu ne ko xanaa ku amee bor mënoo koo fay ñu jël sa alal mu ne niru na ko waaye du loolu fallas mooy koo xam ne mi ngi góorgóorlu ci jëfam yu baax waaye dafa bëri ay àq ci jëw ak xasteeg lekk alali jàmbur ak ŋàññ ak nangami dangamu yowmal xiyaam nag du am lum fayee ñooña lu dul jëfam yu baax yim doon jëf la ñuy fay ñooña mu ameloon àq yooyu su jëf yu baax ye jeexee te ñam amel àq jeexut ñu jël ñaawtee fi ñooña sëf ko loolu mooy fallas loolu mooy sisir dëgg-dëgg ëllëg yowmal xiyaam la lii la kon nag soo bëggee ba ëllëgee buñ lay sisir fekk nga desal dara mu ne kon na nga bëri saw yiw lool ndax ña nga amel àq buñ ko ci jëlee nga desa dara loo mën a texee mu ne wa xaramal muntaqimul qahaaru razailan biha tasulu naaru qad xaramal kaziba wal ghibata mah namimatin kibran wa ujban qad yaqa thumma riyaan samatan bugdan hasad ru'yata fadlin mutlaqan ala al ahad والهمزة واللمزة كذاك العبس صغرية زنا كذاك رفص مع أجنبية كنظرة كذا بصوتها قد حرم التلذذ من وحرم حراملنا المنتقم يالا ميغا خامن موي اجي فايانتوجي الغهار يالا مي اجي نوت لب ci katanam حراملنا رزائلا اي caay caay ndax bihaa ci yooyu kat tasuulu lay àggee wala lay jotee naaru safara caay-caay kat moom dafay tax safara ki jot nit ki wala nit ki àgg dugg safara moo tax yàlla araamal ko qad xarama araamal na alkaziba fen yàlla araamal na fen nag du dara lu dul wax lu nekkut wax lu amut rek loolu mooy fen wax daal gannaaw li nga wax amut rek loolu fen la wal xiibat ak jëw moom du dara lu dul wax ci sa morom loo xam ne teeweewut ba nga koy wax loola jëw la ma ànd mi matin ànd ak rambaaj mooy toxal ay wax ci nit yóbbu ko ci moromam ngir jublu ci ak yàq loolu mooy rambaaj kibran ak rëy mooy nga jàpp ne yow rëy nga ci def nangam maanaam lu baax masalan rëy nga ci toroxlu ngir yàlla rëy nga ci dégg nga di sëpp sa jëbi ci suuf rëy nga ci xeet yooyu yëpp yëg gi nga yëg sa bopp na yow weesu nga foofu loolu mooy kibru xoj ban yéem sa bopp xaaw mooy yow nga yéem sa bopp moo xam jëf jooy jëf la ci mbaax ba yéem ci sa bopp ndax na nga koy jëfee wala boog joxe gooy joxe ba yéem sa bopp ndax tabe goo tabe wala boog xam-xam boo am ba yéem sa bopp ngir sa xam-xam wala xeet yu jëf yu baax yëpp loo ciy def ba yéem ci sa bopp rek yéem sa kattan ci jëf ga waaw nag man si loolu ak xaaw la ndax da ngaa fàttaliku wut ne yow la ngay yéem ci sa bopp amaloloo ko sa bopp te kala ko jox ko sa morom du ko jeexal kon bul yëg sa bopp ci sa jëf yu mën a doon sa bos ak bu keneen yëg ci jëmmi yàlla ji rek xat yàq xam boobu dana tàbbi su ma riyan topp ngistal mooy di def lu baax te la nga ci gën a bëgg tam gën la caa mën a sawarloo mooy ñu gis ko nit ñi gis la ba xam ne yow mii kat jëfkati lu baax nga waaye am na beneen ngistal nag boo xam ne ngistal la boo xam ne moom itam mooy yow da tàmm nga di def lu baax donte da ngaa wéet waaye léegi bi nga ko bëgg a defee nag ca waxtu wa nga ko bëggoon a defee wala fa nga ko bëgg a defee yàlla dogal ay nit ne fa te ñooña ñoom tàmmuñ jëf yu baax yooyu yow nag nga jàtt xamuñ ko ci yow nga ne su ma ko defee fii de kon dañuy jàpp ne damay wanewu ba tax defoo ko loolu ngistal la ndax sa xel lam jàpp mooy yow li ngay def boo ko defee ci kanamu mbooloo mi ñu ne da ngay ngistal tax la koo def kon nit ñi ngi ci sóoraale loolu it ngistal la su ko defee kon ngistal daf caa bokk ci yaaraam su mu atan ak déggtal it mooy ni nga bëggee ñu lay gis sa waxit ñi di ko dégg rek saa su ne foo toll rek yow bu ñu la du dégg sax doo ñemee doo wax doo bëgg a wax boo doon ak mbañeel di bañ nit wala ngay bañ lu mu mën a doon rek bañ bul bañ dara yàlla moo sàkk lépp lay bañ daal bañ ko ngir yàlla rek xasadun ak kañaan
mooy yéene xéewal gu dañ ci sa morom ak gu xéewal mën a doon am la xam-xam la kàttan la taar la mbooloo la lu mu mën a doon rek nga am gis ko ci bindeefu doomu aadama te sa xol neexu ca loolu may xasat loolu may kañaan bi ñu jàng nag dañuy doon wax ne ñi kañaan ñeenti anam la mooy Alaaji Siise mii am na ab montor wala gis na kii mu bokkal daara ji takk na montor daara ji yëpp naan montor diw bee ko rafet montor diw bee ko rafet loola mu jaral Alaaji Siise muy wër marché bi ngir gis montor bu mel noonu teg pour mun koo am ba buñ waxatee montor diw bi rek tu wax ba sam loola xeetu kañaan la donte tax na laa góorgóorlu wuti waaye kañaan la ndax la ko tax a wuti du dara lu dul wax giñ koy wax moom kii di ko jagleel waa ji ci taaru montor loolaa la métti kon loolu kañaan la beneen bi mooy waa ji am montor bi rafet na lool nit ñaa ngi koy wax léegi sama pexe mooy nan lay fexee ba yàq montoram bi mbaa ma sàkkal ko pexe ba kenn dootu ko wax donte man duma ko mën a am loola it kañaan la boobu mooy bi gën a bon mooy da ngaa bëgg xéewal gi waa ji ñàkk ko te yow doo ko am beneen bi mooy da ngay bëgg xam nga bee da ngaa waa ji góorgóorlu na ba nga am comme moom bii nag da ngaa bëgg moom mu ñàkk yow nga am bii nag moom yaa ngaa bëgg yéen yëpp ngeen ñàkk beneen bi nag mooy da ngay bëgg moom nga fexe ba am ba pare yàq basam ba kenn dootul wax basam léegi yow sa bos la ñuy wax kon da mel ni añaane nga waa ji xéewal gi ko yàlla jox moom mu ñàkk ko waaye yow yaa ngi ko bëgg a am comme moom léegi wutu ko ci kon añaan yooyu xeeti añaan yooyu yëpp benn baaxu ci waaw naka noonu ruxyatul fadli xoolu ngëneel mutlaqan juñ joyal alal aat ci kenn waaw ak ngëneel mutlaq buñ ko waxee mooy bépp xeetu ngëneel bul ko xool ci ne yow gën nga ko kenn bépp façon ngëneel bul ko xoolee sa bopp ci ne yow gën nga ko kenn ndax kat alquran dafa wax ne walaw la fadlullah alaykum wa rahmatuhu ma zakka minkum min ahadin abadan walakin allah yuzakki man yasha wallahu dul fadlil azim budul woo nag ngënelal yàlla ak yërmandeem kenn ci yéen du mën a sell yàlla mooy sellal ku ko neex ci yéen kon nag bul xool ngëneel ci kenn bu yàlla defee ci yow ngëneel bul jàpp ne gën nga kenn mbaa tane nga kenn loolu it moom bokk na ci yaaraam wal hamzu ak hamzu mooy jëw ci bët lamzu mooy jëw ci làmmeñ bi maanaa yaa ngi jàkkaarloog nit bëgg a wax ci Alaaji Siise dara te te doo ko wax ak sa làmmeñ nga fexe ba junju ki lay xool ci sa bët luy tax mu xool Alaaji Siise moom mu gis lañ ko bëgg a wax mbaa mu xam ko kon te ca bët rek nga ko junjee mbaa làmmeñ nga def nii rek junjee ko ci loolu mooy hamza loolu mooy lamz danañ ko daal firee nag piisu ak rekeju xeet yooyu waaye daal mooy jëw ci bët ak jëw ci làmmeñ kazaaka ni ki noonu al abasu fo waaw po mu amul njëriñ dégg nga fa asibtumu annama xalaqnaakum xabasan wa annakum ilayna la turjaun kon poyit mu dafa bokk ci yàlla araamal suxriyatun reetaan nit reetaan buñ ko waxee bii nag mooy reexu xeeb ko loolu la ñuy wax ci tubaab sabotage loolu xam nga suñu borom ma ngi wax ci alquran naan laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisaain asa an yakunna xayran minhunna mu ne benn nit ci yéen bu mu sabote keneen ndax amaan na ka ngay xeeb di ko sabote mooy ki la gën naka noonu jigéen nit bu mu ko def morooma jigéenam amaan na ndaw say xeebee ka sabote ka ñuy xeeba ka sabote amaan na kookaa gën kon nag suxriya loolu mooy suxriya mooy reetaanu xeebeel wala boog sabotaas ndax mën na am suxriya boo xam ne sax bi maanaa yaa ngi dajeek Alaaji Siise yaa ngi sukk nga di ko nuyu waaye la nga ci jublu mooy yaa ngi koy soñ xam nga boo ko sukkalee sax mu gëm moom mu yëg ne bu ko sawatee tax nga di ko sukkal masalan tey xëy na solo na xeetu solo boo xam ne miinoo ko nga bugg ko wan ne ko tey de nangam nga tax la koo sukkal wala tax la koo lalal sa ne ko toogal fii te jubluwoo ci dara lu dul sabate ko ci anam gi mu ñëwee loola suxriya la zinan njaalo it dafa bokk ci lu araam dégg nga kazaanika noonu rafas mooy caaxaan bépp xeetu caaxaan rawatina ci jigéen
dégg nga loola it dafa bokk ci lu araam dégg nga njaaloo mooy jaxasoog jigéen joo xam ne daganut la dégg nga loola mooy njaaloo naka noonu it xeetu caaxaan yooyu it ci wàllu jigéen moom la ñuy tuddee rafas dégg nga yooyu yëpp dafa bokk ci lu araam moo tax ma ne maa ajnabiyatin ànd ak jàmburub jigéen mooy jigéen joo xam ne jàmbur la ci yow bi maanaa yoon sariya may na la nga takk ko kooka waroo di jaxasoog moom ci wàllum po ka nasaratin lu mel ni xool gi it dafa bokk ci lu araam kazaalika noonu atalazuza bànneexo bi sawtihaa ci baatam xat xarama araamal na ko naka noonu ndaw suus nga xam ne jàmbur la ci yow bu ñu nee jàmbur nag mooy jigéen joo xam ne sariya may na la nga takk ko du sa doom du sa yaay dégg nga du sa bàjjen ju bokk ak sa baay du sa tànd ju bokk ak sa ndey xeet yooyu la ñuy wax ne ñoom la ñuy tuddee al ajnabiya dégg nga ñooñu xool leen xoolu bànneex ak di wax ak ñoom waxuk bànneexu yooyu yëpp dafa araam wa aklu maali naasi duuna tiibi nafsin yuwaddi nafsa li ta'zibi kal akli biddiini wa bishafaa wa hakaza taqiru fi'lin taa wala takun muwaqqira salaati an waqtiha bi xayri uzrin yaati wala tuhin la tantahir wala tasub wala tuqawwif musliman wa minhu tub wa aklu maali naasi ak lekk alali nit ñi duuna tiibi nafsin ci lu du tey bakkan yuwaddi dana joxe a nafs bakkan bi li ta'zim ñeel mbugal kal akli lu mel nekk lekk bi diine ci diine wa bi shafaa ak ci tinu wa hakaza nekk noonu taqiru fi'li taa yéexe jëfi topp yàlla bokk na ci xaraam mooy lekk alal nit ci lu du teegu bakkanam rek yooya day tax bakkan bi nit kii def loolu da ko yóbbu ci mbugal lu mel ni ki lekk ko ci diine lu waaw maanaam woote woo diine ngir bëgg a jot ci alali waaje ndax boo ko wooxee ci diine ci alalam mu jox la ko fekk yow la nga ko ci doon wan ci diine dara amu ca waaye jot ci alal ji nga bëgg te yoon wa nga cee mën a jotee mooy wan ko diine wala nga lekk ko ci tinu safa mooy ram dañ koy teg waaye mooy tinu intervention ci la bokk waaw li ñu tuddee intervention jox ma nangam ma defal la intervention ci diw mbaa ci nangam moo xam lu muy wut la bëgg caa jot wala tooñ bëgg caa mucc bëgg nga war ko caa defal intervention lam la cay jox loolu la ñuy tuddee safa naka noonu jëfi topp yàlla nga war koo def di ko yéexee di ko niigal ci sa sagoy bopp mu tekkee falaatu kon bul nekk mu wakkara salaati di aji yéexe julli am waqtiha walis waxtu wa bi xayri uzrin ci lu doon ngànt yaati bab doon mu dikk julli it bu jotee bul ko yéexe mukk su waxtu wi ñëwee lu dul ngànt lu xam ne dagan na nit ki yéexe julli dégg nga bokk na ci ngànt ya nag nelaw ak yu ni demee wala fàtte waaye yu dul yooyu bul yéexe julli ci waxtoom wala tuhin bul doxadal laa tantahir bul gëdd wala tasub bul ŋàññi bul saaga wala tuqawif bul ragalloo yëpp bul ko def kan musliman ab jullit daal bul ko gëdd bul ko doyadal bul ko ŋàññi bul ko tiital yëpp ba tub na nga tuub min ci yooye bu fekkee def nga ko ab jullit daal boo ko defee benn ci tuubal te xam ne def nga luñ la tere loo xam ne waroo koo def ab jullit dégg nga moo tax mu tekki ne maalam yokun fekk nekkut li ajli xaqi charin ngir aqi charian amma lahoon daal loo xam ne ñeexal na ko rek wala yuraa deefu gis ko za man am mi borom ak tere ndar fekk nga xam ne la tax nga doxadal waa ji la tax nga di ko ragal loo yu ne demee xeet yooyu la tax nga def ko du dara lu dul aq charia la charia moo laaj ku def lu mel nii nañ ko tiital nañ ko gëdd nañ ko ragalloo su boobaa boo ko defee kon loola kenn terewu la ko ci waaye bu dul aq charia moom benn ci yi rek boo ko defee booy ba nga tuub ko ab jullit daal kenn du ko doolal kenn du ko gëdd kenn du ko ŋàññi kenn du ko tiital